bisimilah di sant bu baax a baax tey nuyu mbooleem ñëpp rek te bàyyiwunu góor bàyyiwunu jigéen tey jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo tax jotaayu Seexul Xadim ak mbooleem fu sëriñ Tuubaa def dara rek di nuyu sunu kilifa sëriñ Abo Mubaarak mi nga xam ne moo jiite njabootu Cheikh Mamadou Fadal di ko jaarale ci Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moo doon jawriñu kër gi di ko teg ci loxoom sëriñ Abdou Fatah mu ginnaaw moo yor kaddu gi kon ci kàddoom rek la ñuy waxee di sant ñëpp tey gërëm ñëpp rek tey ñaan bis bi nii nu ko daa defee ñu fekke nañ ko ren kon alhamdulilahi rabbil alamin di sant bu baax a baax rek ndax cant la ñu wax te yàlla moom néewut ku jaamu yàlla ma may la wala ku jaamu yàlla nangam dane ko ku ñaan ma may la wax kon nag sañ nañ koo ñaan ñu fekke ko nag ni déwén yàlla nañu ci yàlla defal lu kawe suñu njort di sant nag bu baax a baax gone yi nga xam ne ñoo koy taxawee rawatina Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo koy def di ko defal maamam waxtu wu ne nag mu jël ko di ko cërali ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal kon nag moom mi ngi doxal lu baree bari ak di nemmiku lu baree bari kon nag dañuy ñaan ci barkib sëriñ bi rek yàlla na ko yàgg a def ak mboolem njaboot gi nga ko àndal bu dee xarit yi gis nañ leen bu dee mbokki taalibe ngi xam ne moom la bokkal kër gi gis nañ leen bu fekkee ñi nga xam ne la tam ñoo féete ci moom it gis nañ leen di ko jaarale ci ki nga xam bu fekkee ci mbirum bokk yi la di ko jaarale ci sëriñ Lamine mi nga xam ne mooy nekk ci peggam di xaritam bu dee ci wàllu gone yi nga xam ne ñooy daayira bi di ko teg ci loxo Abdou Fatah Ndiaye mu tegal ñu ko mbooleem njaboot gi nga xam ne moom la bokkal sëriñ bi rek di leen nuyu ci njabootu ci turu sunu bokk yi nga xam ne moom la ñu àndal sëriñ Ahmadou Rafaïlu mi ngi nii toog sëriñ Abibou tam léegi la fi jóge moom itam mi ngi ci jataay bi ak mbooleem njabootu sëriñ Fallu gi rek diñ sant bu baax tey ñaan ñu teewee ko néga di déwén nit nag mënut a ñàkk bañ a ne ci dara yëngu ci dara dafa baax lu mel nii nag mënut a ñàkk ginnaaw nit moom mënut a ñàkk bañ a doon nit mënut a ñàkk bañ a doon yàlla moom la soob mu def ñu nit yëmu ca mu def ñu jullit rawatina mu boole noo mag ñu baax ñi kenn ku ne tànn sëñ Tuubaa tànn kon bi sëñ Tuubaa tànnee nag nañ doon tayal bi sëñ Tuubaa rek kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah